ndewoy seymane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay. Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09. acca jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak li ci biir nee naa la fépp fu ndaanaanu làmb nekk rek dañuy sol suñu daal fekk fa dekk suñu micro waxtaan ak ñoom moo waral tey ñëw fi nga xam ne mooy Thiaroye c'est un grand champion di ndaanaan mi Baye Mandione Laye mbër la bi nga xamante ne bi mi ngi ci biir làmb su bàkkoo mu neex su bëree mu neex mi ngi jëm ci combat nag jëm ci wàccaay depuis combat am ak ki nga xamante ne bi mooy mbëru Gambien bi xoyantaan ba léegi gisuñu ko wala boog deful sortie pour ñu xam ci lu mu nekk mais diggante bi combat am taxaw na diggante ak Zarko dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi mais nag lu jiitu loolu ngeen woy abonné site bi nga xam ne mooy Lutte Sénégal TV ndax nee naa la làmb fii lay xewee nga abonné bés cloche notification bi xaar vidéo yi wàcc en temps réel comme ngeen ko bëggee bàyyi ñu ngi lay nuyu di la siyaar. waaw ginnaaw ba nu sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaam maa ngi sant di gërëm sumay ñaari waajur di la ñaanal yàlla sama borom fay leen àjjana ak mboolem jullit yu nekk Milham yëpp man ñaanal ñu ne ci prison yi yàlla sama borom delloo leen seen i njaboot ñu ne ci hôpital yi yàlla sama borom fëgg seen i bopp ak delluwaat seen njaboot weeru koor gi ñu nekk nag lépp ci lu waay def ci lu baax yàlla nag yàlla ful def ko muy xewal bu sut ko ci àdduna yëpp ci barki Seydina Mohamed may ñaan Sénégal yàlla wàcc fi jàmm wàcc fi salaam moo lay nuyu bu baax a baax ci di nuyu sa caméraman di wax daal si ngeen ci kër gi daal. acca Baye Mandione ak koor gi ñu ngi la fekk tey ci weeru koor gi Baye Mandione ak koor gi naka la koy dundee. waaw mooy Baye Mandione ak koor gi moom kenn ku nekk rek sa bopp leçon la ci. waaw kenn ku nekk rek leçon koor gi moom kenn ku nekk ku xool sa bopp rek. doo ko laaj sa bopp waaw ndax am na kaani am na suukar bëccëg gi moom kaani lay doon mais. bu dokkatee rek après mu doon suukar rek la wax dëgg yàlla bu ñu xëyaatee bu nekkaat kaan yi yaa gën a xam mais lépp xewal la rek ndax yàlla suñu borom moom moo ñu sàkk moo ñu moom lu mu ngi teg da nga koy tegoo waaw moom bu ko neexee te daan nañu wóor ba kër ñuy à vie te dañ koy man def ko ñi ko mënul yàlla comprendre xam ne ñooñu mënuñu ko mais day loo xamante ni yàlla moo ko wàccee te yàlla mu dem ba ne mooy fayal boppam loolu neex na de waaw nee na am na ñoo xam te ne bu kóor du jub si dañuy kontaan am ñoo xam bu kóor du jub si dañuy tiit sama daan nga xam te ne lekk lañ bëgg dama xaw a appétit moom bu kóor gis si sa waay seen fils day tëtë bi dañuy tiit waaye boobu bu commencé rek après xam da nga xam lépp xewal la ko wax dëgg yàlla ndeysaan mais dañuy arrière tuuti sa xale sa enfant bi nga nekkee xale ci weeru koor naka nga daan def da nga daan def wóor gàlle wala qu'est-ce qu'il y a ne xam nga rek yaa ma gën a xam rek ñun fii moom wax dëgg yàlla moom kër diine la quoi xaw boo xoolee suma papa yaay dégg ak suma yaay tamit am na yu bëri yoo xamante ni yaa gën a xam waaw boo fi nekkee ak ñoom moom bu fi nekkee ak ñun moom donc lu ñu nekk xale daan woor xam nga dañu daan teel a woorloo sax ñoom ñu daan teel a woorloo waaw xam nga yaa bëgg a xam am yooyu laayal moo tax quoi encore dañu daan teel a woorloo mais su ma nekkee ci kër gi nag ma nekkee xale dama woor normal nag mais su ma génnee moom waaw waru gaal lay dafa waru gaal waaw dem ay syndicat wala ay marché Thiaroye mu laa la waaj a wax sax syndicat wala ma dem bu fële marché Thiaroye ay busural waaw ay mbari tubaab foofu mbari tubaab doxantu foofu waaw yaa gën a xam léegi boo ñëwee ci kër gi boo jub gaale bi rek waaw fom bu duñu ba mu woo comme waaw ma dugal rey yaram bi wàccee ba di daal dee deelu waaw boo defee mais bi xam nga xaw ma yaram bu subaa nga noppalu ko mu ne ko waaw bu subaa naa noppalu fekk yaa ngi xam li nga xam fekk yaa ngi xam li nga wallaay dëgg la mais koor gi bi ñu ci duggee entraînement yi am na changement par rapport ak bu dul weeru koor
non man nag wax dëgg yàlla heure entraînement changé ma ko de. waaw heure boobu non c'est que dafa am benn nit boo xam bu ko see ba tam ci entraînement nii. bu nekkee si yow. bu koor ñëwee boo ko changé rek. boo ko changé encore. bu nu wooree ba pare da ngay bëgg a delluwaat si rythme bi nga yoroon. waaw foofu day am benn sa yaram du saw yéen a sawal. day xaw a tëju tuuti. mais heure bi nga xam ne moom nga entraînement nga saa wu jotee dafa am loo yëg sa yaram. sa heure entraînement bu ko tey heure bi nga koy def. saa wu jotee dafa am loo yëg. mais fekkee da nga changé heure bi comme koor gi gis naa ñu bari ñoo xam te ne bu doon jotee tey dañuy naan ndox wala mais wala café rek dem géej pare si waaw yaa ngi dégg dem daw lu bari def ay quelques physique daal dañu bisiwaat am ñoo xam ne day dem salle quoi bu jógee salle te xanaa xamoo moment boobu boo demee salle sax entraîné boo ñëwee sa biir day def dootoo xiifati xam nga loolu waaw naan rek ngay mar te boo naanee naanat da ngay tiim léegi doo ci mën dara nii mais nag fëlee que nag balaa ngay comme ça maanaam ay 4 heures jàpp 5 heures yaa ngi dégg yenn saa yi mu wàcc heure bi def 3 heures nii nga profité liggéey diggante 3 heures 4 heures ba 5 heures yooyu noonu xam nga boo liggéey pare nga sangu toog si saal jim sa la seetaan heure doog bi day gaaw a jot sax day gaaw a jot ci yow foofu loolu diggante bi ngay toog nag entraînement nga 3 heures nga commencé 4 heures 5 heures nga arrêté lay 6 heures bi jot après ñu dugg ci préparé pour dog diggante boobu récupération bi nga def bu gàtt boobu rek après day gën a xiifal foofu da ngay mën ndog normal te boo ndogoo pare encore da ngay mën récupérer normal. CS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28. nga bëgg a woor bëgg a dem entraînement yenn mbëri duñ ko def dañuy bàyyi ba ndogu ba pare soo ko dem entraînement. waaw déggoo la ma la wax kenn ku nekk sérieusement entraînement am na ñoo xam mu la expliqué léegi. am ñoo xam dag day jot ñu naan mais wala café wala ndox rek dem entraînement ji. yaa ngi dégg ndax tey amoo droit tey comme ça ci weeru koor la nekk. xam nga amoo droit tey dog jot nga lekk ba sa biir fees. maanaam ndax tey boo wooree dafa am benn haine buy ne ci yow. en boobu doo boo enal nit de en ci warul lekk da ngay gis tey du waaye jot da ngay jënd fii lu ne ngay jënd teg muur ne li ngay gën a teg nii bu ne allahu akbar doog jot na boo ci lekkee benn ñaar ñett yëpp fi lay fi naan mënoo lekk yëpp doo ko eggale mais en xiif moo ne moom ay su non tey moom xaaral tey su ma dugg jotee ba ma jàpp lekk bi tey mais balaa doog sa biir booy dee doo ci man dara boo xasee lu mu naan mu ngi man tey man ma toog ay ati awma xaalis ma banque yoruma dara may wéet naan ay suma amoon ay milliards wala suma amoon ay millions nga boobu nga bu la yàlla nga xëy bis yàlla jox la ay milliards waaw dinaa waa mais kon waan toog di li mooy milliards kon maanaam dootul kawe si yow dootul rëy si yow avant kay am léegi bu xasee bam na waa mais kon li moo taxoon nit ñi dawa ko li mooy milliards après de si yow loolu mbir yàlla suñu borom la yenn saa yi dara na jafe si yow 10 ngay xalaat yàlla xëy rek jox la ko moo si sa kaw rek nga ne non xoolal li ma doon sonn guddi ba ci ndaxte lii mooy lii yaa ngi dégg noonu la nag weeru koor mel noonu la julli mel loolu la def lu baax mel tey da nga doon def lu baax tey déggoo ñu ne nit di nga def lu baax ba yàlla bu la ubbiloon kiiraay yi war na la lu baax li nga def fay naa la ci lii da nga yaakamti ñaan yàlla suñu borom génn àdduna pour dem yàlla fay laa jëna yaa ngi dégg mais nag yàlla nag moo jël kiiraay yooyu nëbbal nu ko ñun mais lépp loo fi def lu baax nag lu nekk rek yàlla jël na ko dugalal ko sa compte léegi boo génn àdduna ba rob la yàlla yebbil lépp nag yaa ngi dégg jox la koy immeuble ci àjjana ak mboolem jullit ndax tey damay wax ni tey maanaam dugg safara moo gën a jafe dugg àjjana waaw dugg àjjana moom moo gën a yomb waaw dugg àjjana moo gën a yomb mais dugg safara dafa jafe ndax boo xoolee tey ñun ay doomu aadama lan te yàlla moo wax te yàlla ju weddi boppam yàlla nee na àjjana bu ñu fa nekkee ñun képp lépp loo xalaat rek comme ça ma xalaat dara rek comme ma jékki-jékki rek dara ne sama xel ma xalaat ko rek yàlla da koy ni taf mu ñëw si yow waaw bu fekkee te yaa ngi àjjana yow man ma nekk safara yaa ngi dégg rek yaa ngi àjjana ñu lay berneel man ma ne safara ñu may mbugal li sax ma lu la wax nga jékki-jékki rek sa xel dem ci Baye Mandione yàlla da koy génn safara ga mu nekkoon indi ko àjjana fat ci yow waaw mais bu kenn nekku ne xalaatee sa xarit nag waaw bu yàggee ñëpp ñëw bu yàggee ñëpp a ñëw àjjana loolu moom dëgg la war a may la dugg àjjana dafa dugg safara boppam dafa jafe yombul ni dugg safara yombul mais dugg àjjana moo gën a yomb mais nag si àdduna nag gars yi dañoo san affaire bi dañoo san contraire affaire bi dañ ko yanu ko diisal léegi jël ne léegi dugg àjjana dafa jafe dugg safara moo yomba loolu dañoo jël ba jafe
ba jafe lañ jël waaw yombal ko jël ba yomba jafel ko jël ba yomb mais dugg safara moo jafe mooy jafe yàlla ñu ci yàlla musal amiin jullit beeg ku dul jullit ñëpp a ci bokkam yàlla tàbbal ñëpp àjjana safara yàlla bu mu am benn client wallahi yàlla bu mu am benn client na ñëpp dugg àjjana surtout ci weeru koor la nekk mu weeru sell woo xamante ne tey jii loo ko def ci lu baax yàlla daf koy ful ñi nga xam yàlla daf leen a may alal nañuy gis ñëw doole yi ndax am na ñoo xamante ni wax dëgg yàlla billaahi ñu ngi yor ay njaboot tey jii pour ñu taal ndogu sax nga maanaam mu liggante ndogu tey ba taal ka moo doon suba dañuy préparé waat pour demande marché te fi naa ne woon 100 francs nga xool tey ñooñu seen nelaw du neex ñu xool xëy di jàkkaarloo seen i njaboot mais tey yàlla may ne la alal yow mais xalaatal nel man kat fi ma toll nii moment bi yàlla ubbil na ma xew li denc naa ay millions wala denc naa milliards te ci période weeru koor lan ne te njaboot am na njaboot yoo xam seen loxo jotu seen ginnaaw yaa ngi dégg da ngay bàyyi ba guddi jot nga yoxosu danka taso du jël ay millions yi bari def ci biir oto yaa ngi dégg yoxosu tey amaana sax yow say mbokk balaa ngaa dem defal kay nag sax say mbokk am na ñu la ko gën a soxla fuuf te yenn saa yi nit dina dëkk ak nit tey mu ngi man tey ma dëkk jàkkaarloo doomu aadama kër yaa ngi dégg muur ma ne man ki ma jàkkaarloo kër nii maaka tane wala moo ma tane man ma bàyyi fi ki ma jàkkaarloolu kër amul lu mu dépassé man ma dem ma dem ba ca kirikoro ca àll ba dem dafa may ay millions ki milliards xëy ñu koy tudde ci télé bi di séntu yaa baax waaw loolu moom yàlla suñu borom léewul quoi soxlawul loolu ma da ko ci mel ni suma papa suma lépp muy Tayru Sarr yàlla na ko yàlla sama borom aar vraiment bi koor gi jub si social lu garaaw la def joxe ay mburu koor yaa ngi dégg jàppale ñu bëree bëri famille yu bëree bëri jàppale leen ci koor gi nii yaa ngi dégg te daf koy def bu nu jub koor ak période koor te da koy def ak bu dul dara xewul dara sax chaque jour rek di ki yàlla wërsëgal mu ngi koy partagé dañoo soxla instant bi ñu mel ni moom man na su may wax su ñoom ni da yaakaar ay baam yoon yaa ngi dégg lim nekk ak moom moo tax li muy papaam moo tax li mu koy jàppale moo tax wallaay taxul may wax atu bi waaw ndax ma soon tey jii wala yow wala keneen yàlla dafay wërsëgal xaalis ngay dimbali nit ñi dëgg la bilaay wala boo soon sax kenn du sonn ba kenn dimbali kenn ñëppay am dëgg la ñëppay am mooy li may wax toujours mais Sénégal li fi yàlla def ci ay borom alal bari nañ fi mais tey ñu yàlla may alal yëpp kenn ku ne ba doon gëstu ñëw doole rek amaana yaa ngi dégg am na bunte yu bari yoo xamante ni ñàkk dafay tëju dina fa jeex mais tey baa mu gën dem alal xam lu la ci xelam alal dinay gën a ñëw muy gën a roof compte yi rek di roof te man xaw ma suba laay dee xaw ma ginnaaw suba laay dee mais peut-être weeru koor yi moom wax dëgg yàlla na si jaam yàlla yi profité dimbalante te yàlla tax ndax nit ñi soxla nañ ko de wallahi nit ñi soxla nañ ko boo joxee dépasse 50 000 yaa ngi dégg de naan dama defal ay misu tey wala lu ma defal nangam am na jaam yàlla boo xamante ni amul sax potof ceeb bu musoom bi pour njabootam dogu na gaa yi sóoraale loolu quoi te xam ne àdduna mu solo waaw loolu entreprise bu ndaw moomoon door la rek jàll waaw mais weeru koor bi heure ndogu jot heure allahuma la ko sumtu bàyyi naka la ko fas yéene teg ban plat la fas yéene gérer pour non man nag wax dëgg yàlla problème yooyu la man moom wax dëgg yàlla moom nga jàmbaar nga àdduna bii àdduna du kër pour muy leer waaw loo fi diisal mu diis loo fi oyofal mu oyof man awma temps boobu sax barki yaa Rasulullah mais amoo mais dog bi waaye jot waaw buy jot su ma soxna mën naa defa dép teg nii mooy li ma la wax rek mën nga dafa am en booy demee nan tey bi lay bu doggatee tey nanga mais xoolal boo paree xoolal nga mun xasee ba nodda boo jullee toog bu teg affaire nii waaye boo jëmee sa ñaari tànnam bi après day mën da sa biir dafa fees waaw yaa ma gën a xam quoi man ma wax dëgg yàlla moom taalibe laa man moom amul habitude boobu li taamu naa ay même kër gi fii nii wallahi bus ba ma juddoo ba léegi musuma toog xëy naan toggaleen nangam soxla sa xëy na ma an may toog ma ne ko mënoo bàyyi di ma laaj looy togg loo togg baax na yow jëkkër yi bàyyi faal nga yor man loo togg ba lekk yow wala lu ñëw rek bee wasa mu ne waaye loolu naam suukar rek waaw bu dee ceeb na am xorom ma ama problème yooyu non yooyu wala bañ a perte état bi ñu am bàyyi nu def ak loolu non du affaire état parce que tey yaa ngi dégg yàlla mooy worloo nit ñi nag nee na ku man feebaroo dara dalu la mu war la mën nga ko nee na nga def mais fekkee nag wóor na yow boo wooree am ay gàllankoor ci sa santé wala ci sa bopp yow waaw yàlla suñu borom jégg na la loolu ndax forcé ko kenn de waaw da nga koy man nga def ndax moom mooy fayal boppam mais am na mbër yoo xam te mën nañ ko mais combat moo tax duñu wóor non loolu maa nekkee bien sûr am naa combat rek non mais tey fii combat capital la ku wóorul ku nekk rek am na lu tax doo wóor am na lu tax doo wóor mais ñàkk état comme nan mais boo lekkul ba tegi nii yow bu doggatee yaa ngi dégg boo ndogoo ba pare nga xool léegi après nga toog
toog sa njaboot ngeen seetaan télé diggante boobu ay lekkantu sew dañ am sax da ciy am waaw saa nga lekk fruit na saa nga naan ay jus ama ba encore ba pare encore koor doo teel a tëdd par rapport bu dul koor waaw bu dee ndax yaay toog seen émission yi émission yi diine émission yi xam nga te fan yi yaaba garax émission yi dafa am solo wax dëgg yàlla xam nga waaw da macha allah am na solo trop si waa si gars yi dugg ci affaire yi hôpital yi xam nga ñu koy gars yi gën a yokk yërmande bi am na ci solo quoi vraiment wallahi ndax ñu ñëpp benn la ñu nag médecin yi ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi kër goo fi dugg tey am na médecin am na bu góor wala bu jigéen kon bu ñu xasante bu ñu ngañante mais nag na yërmande am suñu biir rek waaw na médecin yi di yërëm malade yi yaa ngi dégg malade yi tamit di maanaam di dawal compréhension seen diggante ak médecin yi waaw wax dëgg yàlla yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn ay karo yoo xamante ni boo ko defee sa façadu kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal établissement Khadim Rassoul seeni karo du jël benn yoon ndox ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu waaw kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk ca Parcelles Assainies ca booru marché police ba seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44 établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies ca booru marché police établissement Khadim Rassoul ndewoy say maane ndewoy alaykati kam mangala yaara